Man Mamadou Diagne directeur général de l'agence de voyage fii si Sénégal di remercier président de la République si effort yi nga xam ni moom la def si Covid bi rawatina si tourisme bi di remercier également ministre de tutelle bi donc ñi nga xam ne ñu ngi suivre li ko président sant di am jaaxle nag donc vraiment désolé si dispatching bi ñuy def ci wàllu fonds yi nga xam ne moom la ñu destiné tourisme Sénégal di wax ni yaakaar naa hôtel yi nga xam ni mooy hôtel yu mag yi nekk Sénégal te nga xam ni seen nuitée jéggi na tayoo mooy day dem 100 000 francs ba 300 000 wala sax mu jéggi ko lool ñu koy def te seen hôtel yi day fees del macha allah dem ak ñoom année bu mu jeex ay def ko ay at man je crois que ñooñu vraiment am nañu xaalis bu doy boo xam ni vraiment dispatching bi waru mën a demee noonu seen côté d'autant plus que ñoom aussi boo xoolee réellement tourisme Sénégal am nañ ci wàll bu rëy ñoo bloqué destination bi sur lu bare parce que seen nuitée dafa cher lool mais ñooñu man yaakaar naa ni bu Sénégal soxla et que président de la République def li mu war a def ñoom ñoo war a nekk au devant de la scène pour combattre li nga xam ni mooy ennemi bi nga xam ni moom moo sonal ñëpp muy pandémie mais ñoom waruñu mën a ñëw avec xaalis bi ñu dajale lépp ba pare di laaj beneen xaalis bu bokk ci réquisitions yi ñu leen defal pour ñu mën a set mais je crois que loolu yaakaar naa ni loolu du jaadu c'est pas normal parce que aussi bu ñu xoolee à l'instant des autres pays du monde xam ni ñoom ils sont devant le système ñu ngi dem di wax médecin ñu ñëw seeni kër ñu leen jël en charge di ragal sax médecin yi dem contaminer seen famille restaurateur aussi di daw di jël ay rations alimentaires di ko distribuer ci hôpitaux yi di ko distribuer ci les ayants droit mais Sénégal c'est tout à fait le contraire ces gens-là sont là et qui demandent de l'argent man vraiment loolu lu ma jaaxal trop la vraiment loolu lu yéeme la d'autant plus que boo xoolee li nga xam ni moo fi nekk nga xam ni par exemple mooy ayants droit yi nga xam ni mooy les petits restaurateurs les petits hôteliers nga xam ni ñoo am 20% 20 000 15 000 de nuitée wala 30 000 ñooñu soxla nañ ko boo xoolee aussi les petits restaurateurs les petits transporteurs agence de voyage yi nga xam ni nag ñoom ñooy def promotion bi ñooy def commercialisation bi di def conception bi di jël avion di dem ci foire yi di dem ci salon yi di dépenser tout leur argent et qui reviennent pour les produits et donner ça aux hôteliers mais man mi wax ak yow sax aussi le 31 décembre j'étais en Chine sama njaboot ma bàyyi ko fi 31 décembre nekk au fin fond de la rive du mën a antu parce que y a le virus mais bu antu woon sax 80 à 80% si budget bi si chiffre d'affaires bi si ñoom la jëm donc man à mon avis ñooñu dañu war a nekk au devant du système parce que aussi boo xoolee agence de voyager les avions ne fonctionnent plus présentement les véhicules touristiques dañu nekk à l'arrêt les séminaires les loisirs kenn waxatu ko pèlerinage bi nga xam ne moom la suñu mbokk yi doon def si Makka bi arrêté nañ ko donc moo tax ni les gens de voyage aussi en souffrent mais man nag aussi loolu bettu ma parce que li tax bettu ma mooy dafa am ñi nga xam ne ñoo tenir le tourisme surtout l'agence sénégalaise de la promotion touristique ñi nga xam ne dañ ko téye d'une main de fer nekk fii ay ati qui sont devenus même inamovibles te syndicats yi d'une manière aussi de faire am ay hôtel c'est normal parce que bu amee dispatching ñu xëcc lépp seen côté loolu aussi dafa war a dakk quoi man la ma yaakaar ne loolu war na mën a dakk parce que aussi ñun bu ñu fi nekkee
nekk acteur touristique comme tout le monde dañu war a def affaire mu jaar yoon que les choses soient équitables parce que ministre bi mi ngi doog a ñëw kenn ràññewul kenn mënul wax ni li muy liggéey jaar yoon parce que il est correct il fait vraiment son travail mais ñi ko wër bu dee ñoom seen intérêt rek moo tax ñu jóg ça devient grave et ça devient grave loolu c'est un appel que je lance aux autorités pour que xam ñu xoolaat mbir moom parce que c'est pas la première fois aussi boo xoolee les hôteliers le crédit hôtelier si at yi passé yëpp la grande partie est dem na ci hôtelier yi loolu aussi c'est un problème il va falloir quand même que ministre bi xoolaat entourage am pour que lépp mën a jaar yoon parce que aussi le président de la République fait de gros efforts le ministre aussi fait un bon boulot mais je sais que qu'il est influencé en grande partie par ces gens-là et que loolu ça doit arrêter vraiment ça doit arrêter